وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا الشيخ الخديم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بكي جلدي في تيو بكي طالبي في تيو نيجي يكتي سنو كدو ci turu Cheikh Mohamed Nir Muntaha Mbacke, ci turu doomam ju baax di ab sëkkam di Serigne Modou Kra Mbacke, waaye ci turu Serigne Mbacke bu sa mi nga xam ne doyal na lépp te teewal fi magam Serigne Aydara Mbacke ak waajuram wu tedd wa di Serigne Abdoul Baax Mbacke. Waaye doyal na sëkk suñu wëllëre di kilifa gu tedd di setub Serigne Touba, di setub Serigne Issa Diène, di Serigne Sidi Diène, ànd ak rakkam Serigne Modfoba Diène ak Serigne Abdoul Fattah mi fi jóge léegi. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a tedd, nuyoo ba gën a rafet, te mooy kaddu yooyu ñu wax léegi muy jàmm yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla nekk ci yéen te yàkk ci jullit yëpp. Ñu santati yàlla bu baax mi ni may ñu fekkee jataay bii nga xam ni jataayu lislaam la, ma ànd ko ak ay wëllëre yoo xam ne at mu nekk nooy ànd teewe ko, muy Serigne Abdoul Kader Camara mii nga xam ni moo fi nekkal cadre yi fii ci département Guinguinéew. Yàlla dogalit muy wëllërewu kër gi, yàlla dogalit mbooleem kilifa yooyu ma tuddoon muy seen wëllëre woo xam ni li ñu seq mooy toolu lislaam bi mu di je bay wàllam te jokkoo ci ak ñoom jokkoo bu rafet, àndaat bokk yoo xam ni foo leen seen ñuy dox wala ñuy yëngatu xamal ni ci tooru Serigne Touba bi rek la, muy Serigne Mahmed Al Kontay ak Serigne Ibrahima Gueye. Maa ngi leen di nuyu ci turu ñooñu ñëpp nag ak Serigne Mahamadou Dia di jiital ci nuyu bi ni ma ko waxee woon léegi rek Serigne Sidi Diène mi nga xam ni mooy kilifa jotaay bi tey wëllëre wu baax di ku baax koo xam ni Serigne Touba ko jur, Serigne Issa ko jur, waaye itam doomi Serigne Touba ko yar muy Cheikh Salihu Mbacke mu mate ko sëkk. Te at mu nekk fii lay toog ba jotaay bi li mu ci war a taxawe lépp mu taxawe ko, ndax xam na ni ñii ak njabootu Serigne Issa Diène lañ. Kon jotaay bi li koy taaral mooy njabootu Serigne Issa Diène teew fi. Kon moo ki bokkam yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziare di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér. Serigne Mbacke Bousso Mbacke ñu ngi lay ziare bu baax di la yëkkat yóbbante suñu ziare ci ki nga xam ni mooy Serigne Aydara Mbacke, ki nga xam ni ku lefog la, ku farlu la, ku yaatu la, ku mën a liggéeyal lislaam la, rawatina ci ni ñu ko soxlaa muy ndawee lislaam yi yàlla ko yàlla yàggal ak taxawaayam. Waaye ci kanam waajuram bu tedd bi di Serigne Abdoul Baax Mbacke di bu baax itam Serigne Cheikh Diembu Fall mii nga xam ni moo fi teewal magam ju tedd ji di Serigne Cheikh Daru, nga xam ne seen waajur yi kenn umpulewu ko ci liggéey bi mu doon liggéeyal lislaam, doon ko liggéeyal yoonu murid, doon ko liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Bathie Fall. Yàlla yàlla yokk leeram, yokk yërmandeem fog ci àllaaxira barke Serigne Touba. Ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci Serigne Cheikh Daru bu baax, yéen itam wàcc leen yoon wi, yàlla bu leen dara dog ba ngeen yegg ak jàmm barke Serigne Touba. Di nuyu nag ñi nga xam ni tey jataay bii seenu jataay la di sunub jataay muy Serigne Sidi mi nga xam ni mooy xalifa Serigne Ibrahima Mbengue, di ko sant bu baax ndax moom day daa am lu mu yàlla boole ni wëll rek woo xam ne yàgg na lool. Kon bu xewlee man maa xewle lu dal ci moom ci man mi la dal. Kon Serigne bi ñu ngi lay siyaare, waaye di siyaare njaboot gi nga àndal bépp bàyyiwuñu kenn, mënoon nañu tudd ñëpp ndax ni ñu ko amee muy suñu wëllëre. Am na ñeneen ñoo xam ne ay rakkam lañ ak doomam ñoo xam ne suñuy wëllëre lañ. Waaye ma di ngeen seere tuuti nag ci général ñii ngeen fi bàyyi tam mate ko sëkk muy Serigne Dame. Serigne Dame day bàyyi ngeen ndaw loo xam ni ndaw lu am yàlla, ndaw lu am tejjal la, ndaw lu mën a maslaa la, ndaw lu mën a jaf jaxasoo kenn ku nekk la, tey ndaw lu am càll bi la. Man de fi ma ko gis dama koy ñaanal gudd fan
wër sutura barke fu mako gis sama xel ci wajuram ci maam rek lay dem ndax xamna ni yar bawon ci maam mu yaw Serigne Touba megi ci mom ni fu mu le seen mu sori dana taxaw dana tok bam yag mu tal auto ñew ñu demal siyaré dom lu mu yëkëti ma doon dako def ci kon bayyi ngeen fi ndaw lu mat lu ban ndaw lo xamni ni ngi sapp ngeen ñaanal ko bu yalla gën ko dëgëral ba li ngeet ñu ngeen tay liggéeyal ci liggéeyal ci tund ni ni mu koy defé yalla jëmal ko kanam ba ndam ñu ngeen ci dëgg rek yalla defal leen ngeen amit seen mbokk di seen talibé di seen wëlé di seen maadi geey mo itam di kenn ci ñun waye di kenn ci yeen taxawaleen ci dëkk bi kenn ñu réré wu ko waye yaakaar na taxawaleen ci Serigne Ibrahima Mbengue itam kenn réré wu ko ndax Serigne Dam ñu moma wax taxawaleen donte xamna ko bu baax na ndax mom kep day doxal doxal yo xamni li Serigne Abdul Baqi di wax ak mu nek jamono ji nek mu diko wax neena talibi ba bu baax bu ne serigne yep ay serigne lay doon lañuy doon waye serigne bu baax bu nek itam serigne yep talibi yep ay talibi lañuy doon kon serigne magi ñi ngi lay sant ñi ngi lay ñaanal dila di tek ci ñu yobbi nak ci loxol borom dekk bi lañuy fa ñu yobbi tek ko ci loxo mu joxal ñu loxo ndax mo la dalal te moy ki la wara dalal waye yow de li ñu féré ci yow muy ndaw lu am yar nga ndaw lu am teggil nga ndaw lu mëna jaxaso yépp nga kon nak dañu lay ñaanal yalla defal la ay ndam ci sa liggéey bi ndax ndaw mom bu loxom sété rek mu mëna bokk ci nak te yow di sa loxo sét na wax deug yalla kon ñi ngi lay sant bu baax ñi ngi lay gërëm bu baax ñi ngi lay ñaanal bu baax bi sant itam tay ñaanal ki nga xamni mom lañu jàngal bis bi ni Serigne Baye Mbaye Gueye suñu wëllëre la woon ta xam nañ ñi mu daan bu ñu daan ñëw fii dañ ko fiy fekk lépp li mu ci war a taxawee lépp mu taxawee ko kon moom itam ñi ngi ñaan ñi ngeen ko ñaanal yalla yalla na ngi ñaan yépp yalla yóbbu ko ca aje ni gën a ci kawe barke Serigne Touba soxnaa kenn la ci moom ndax fédération bi nga xam ne mooy fédération soxna Diar Serigne Moustapha bi gën ñoom ñu taxawal ko ci tund bi kenn da ko cee mënul waaye borom këram boobu moo ko ci doon jàppale ñu soxna fat si la kon moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal bis bii nag jëmb ci tund bi léeg-léeg ma dégg ko ni dañuy dekkal déedéet bàyyi Serigne Touba Mousta Dieng taalub Serigne Touba yëpp du fay moo tax Serigne Ibrahima Mbengue ngeen ñu ni lii jëmb ci moom te tamit la jëmb ni ma ko waxee rek taal bi mësula fay mësula biir dañu koy door a soxla nag jamono da koo soxla lool fi nekk nii ndax ku ne xam ne ni ndaw ñii ñu yor ñu ko ñeel waxe léegi soxla nañ lool ñu jàng laag leen jikkal Serigne Ibrahima Mbengue ñu jàng laag leen yàlla Serigne Ibrahima Mbengue ñu jàng laag leen xam-xamu Serigne Ibrahima Mbengue waaye ñu jàng laag leen nag ñi nga xam ne ñoo la yoroon ba taal bi tàkk bi ñëpp di ci néetu ñëpp di ci jarlu fi mu nekk nii dëgg la ba ko soxla kon nag ndokk yàlla sëñ Sidi yow ak say rek ak say taalibe ak say bokk dinañ ñëwee ñu ànd ak yow te fas yéene nag di ko ànd ak yéen faru fu mu toll fi ngeen toll faru ñu ànd ko yéen te fi ngeen toll di toll faag yéen kon ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan yàlla ko yàlla saxal li ñu fiy jàngalee nag muy ay jikkoom kon nag jikkoy alquran jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoy sëriñam bu tedd muy Serigne Issa Dieng Serigne Issa Dieng jëre ëgg Serigne Touba jikkoy yow yàlla ko yàlla tasaare ci tur wépp barke Serigne Touba ñu ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di baal wàq ñëpp di baal àq ñëpp ba noon naa gudd lool waaye nag Serigne Modou Kara mi nga xam ne léegi laa koy tudd mu amoon yéene ànd ak ñun man maa am fattu ba fekk fàttalikuwuma ko fàttaliwuma ko ko waaye kon ñooy ànd teewu fa kii bis bi tey jii waaye moom itam léegi la ma woo am fuñ bëgg a dem bëgg ma ànd fa loolu ba nga tax mooy jéggulu ah ndax waroon naa fekke waxtaani Serigne Sidi wax ni waroon naa fekke sa waxtaani Serigne Sidi Dieng waaye ñu ngi koy déggulu bu baax Serigne Sidi di ñaan nga déggal ñu bu soobu yàlla bu ëllëgee loolu du ñu dal dañuy ànd Serigne Modou Kara teew fi ba jotaay di jeex ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.